asalaamaaleykum ñu commencé xibaar yi fële ci Angleterre ak ndamu Liverpool bi ci kaw Burnley lu ñu fa ràññee nag mooy match boobu 3-0 la mujjee waaye bii nag ñu ngi gis que ni jour bi ñu wax Firmino moo ko dugal ak kii di Sadio Mané waaye beneen bii bi nag contre 5 ans la mujjee dugg ñoom ñoo ko dugal seen bopp. Journal bii di Daily Express moo ngi xamle que ni tamit match bi ba mu jeexee xuloo dox na ci diggante jour bii di Sadio Mané ak Mohamed Salah ndax bal bu mu ko waroon a paas te paasu ko bu ñu jógee foofu dañuy dem fële ca Italie ak match bu fa amoon ci diggante Juventus ak Napoli waaye lu ñu fa ràññee mooy que ni match boobu 4-3 la mujjee. Journal bi ko xamle nag mooy journal bii di la Gazzetta dello Sport waaye journal bii di Corriere dello Sport moo ngi wax ci bii nga xamante ni Kalidou Koulibaly dugal na ko contre 5 ans à la 92e minute. bu ñu jugee foofu nag dañuy dem fële ca Espagne wax ci jour bii di Ansu Fati ak premier match bu mu football foofu ca Barça toll ci 16 ans daal di dugal premier but tamit. alors bu ñu jugee foofu aussi dañuy wax ci journalu espagnol yëpp xëy fësal loolu Mundo Deportivo bokk na ci ak journal bii di sport. ñu dem fële ca France wax ci dossier wu Neymar moo ngi xamle que ni tamit pareetul benn yoon pour dem benn équipe bu mu mënul doon pare na pour toog foofu ca France. alors ñu jeexale fële ca Espagne ba tey di xamle que ni tamit kii di Zidane nee na kii ci wàllu fan yu néew incha allah ci kanam ñoo ngi xamle que ni mën nañoo am beneen jour comme transfert incha allah jour yi comme journal bi tamit journal espagnol yëpp xëy fësalo mbiru Zidane boobu di wax que ni mën na nekk jour bi di Pogba fii ak lundi incha allah mën na nekk. kon jàpp leen que ni tamit fii ak lundi incha allah kii di Pogba mën na dem foofu ca Real Madrid. alors jàpp leen que ni tamit mercato bi tëj na ba tax na tamit mun ngeen suivre suñu information incha allah ci Ligue des champions yi ci programme Ligue des champions yi ak ci série A ak yeneen coupe yëpp incha allah rabbi. d'ici là portez-vous bien, nous vous donnons rendez-vous à très vite d'ici lundi incha allah. Salut à toutes et à tous, rendez-vous lundi. Ciao et bonne journée à toutes et à tous sur notre Saloum Sport TV.